nee na fekk fi sunu kilifa Serigne Maam Thierno Niang di sunu wëllëre di sunu xarit kër Niang nee na ngay nit ku baax nee na ñoo ngi lay nuyu waaye ñoo ngi lay siyaar nee na Serigne Modou Mbacké Bara Dolly ngay sunu wëllëre di sunu soppe nga fekk ñu fi nee na ñoo ngi koy nuyu ñoo ngi koy siyaar di nuyu Serigne Mamor Dendey di nuyu bu baax Serigne Mamor Mbacké Dendey ak mbokki Dendey yëpp ak mbokki Dendey yëpp di nuyu Serigne Abdoulahad Bousso Maram di nuyu bu baax Serigne Abdoulahad Bousso Maram di sunu soppe di sunu xarit di sunu soppe waaye di sunu xarit Serigne Xaali Jaxate ak Serigne Xaali Jaxate ak mbokk yi fi nekk yëpp ak mbokk yi fi nekk yëpp Cheikh Abdoulahad nag nee na Cheikh Abdoulahad nag moom dafay ku yàlla baaxal yow da ngay ku yàlla baaxal di nit koo xam ni ngay nit koo xam ne nit ku bëgg lu baax ngay nit ku bëgg lu baax lu nit ñi nekk nee na lu nit lu nekk nga nekk ci ak ñoom nga nekk ci ak ñoom moo tax loo nekk moo waral loo nekk nit ñi nekk ci nit ñi nekk ci yow bis bii nag nee na bis bii nag yow sasoo ko yow sosoo ko de da ngaa fekkoon sa maam ju baax ja sa maam ju baax ja ñu wax ni maa kaana lillahi daama wattasal wa maa kaana li gayrillahi in xataa wan fasal lépp loo xam ni nit da koo taxawal nee na dañoo wax ne lépp loo xam ne nit da koo taxawal ngir yàlla kanam la jëm nee na kanam la jëm waaye bu yàlla taxul lu mu kawe kawe ci suuf rekk la jëm bis bii nee na bis bii mën naa ni am na 90 ans mën naa wax ne am na 90 ans kon loolu nee na kon loolu ci ndigal la tege woon ci ndigal rekk la tege woon te Serigne Touba wax ni nee na ci Serigne Touba dafa wax ne laa tafamalu shay'an bi gayri isnin fal isnu shartun fi xabuli sha'ni bu leen jëf dara lu àndut ak ndigal nee na Serigne Touba nee na bu leen jëf dara te àndut ak ndigal ndax jëf mu ànd ak ndigal ndax jëf mu ànd ak ndigal sart la ci la ngay jëf suñu borom sart la ci li nga xam ne da nga koy jëf sunu borom doo ko nangu kon sunu maam ju baax jooju nee na kon sunu maam ju baax jooji lépp moom la woon lépp moom la woon Serigne Touba jagle leen ko nee na Serigne Touba jagle leen ko guddi goo xam ni guddi goo xam ne xayrun min alfi shahrin guddi goo xam ni wecc na junniy weer Serigne Touba jagleel ko ko mu koy dundal moom mu koy dundal ba sunu waajuru baax wa soxna Baali àndoon koog rakkam ju baax ji Serigne Modou Mahfouz ba soxna Baali jóge fi moom Cheikh Abdoulahad Gaynde Fatma ak jigéenam soxna Assu ku ñëw ci kër gi di nga xam ne soxna May amul tànki ginnaaw tànki kanam rekk la am nee na ku fi dugg di nga xam ne ndigal la mu jotoon ca Cheikh Moustapha al Karim ca Cheikh Mamadou Moustapha al Karim jaar ci Cheikh Mamadou Fadal jaar fi mu war a jaar mooy wane ne bis bii waxtu woo ñëwee gis ne moo ngi yokku laylatul xadri nag nee na laylatul xadri nag mooy guddi gi nga xam ne ci la sunu boroom di teqantele mbir yi inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka inna kunna munzirin fiha yufraxu kullu amrin hakim bis bii nee na bis bii ci la mbir yëpp di jage yonent bi wax ni nee na yonent bi wax ne man xaama laylatal xadri imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi képp koo xam ne dundal nga ko ni nga ko war a defee ci ragal yàlla bañ a ngistal bañ cee wane sa bopp comme ni ko Cheikh Abdoulaye kon ni nga xam ne Cheikh Abdoulaye noonu la ko defee da nga ci am ngërëmal yàlla nee na ku gis Cheikh Abdoulaye fii mu toog day wane ne moom
bis bii mi ngi koy taxawal moo ngi koy taxawal ibtiqaan li wajhillaahi yàlla rek moo tax ak di ci sakku ngërëmam moo tax moo koy dundal boole ko woyof wàcce boppam am yëg ci nit ñi moo tax lu mu nekk moo tax Cheikh Abdou Lahad yow loo nekk nit ñi dañ ci nekk ak yow moom day yow de Cheikh Abdou Lahad adduna jiitalu ko nee na adduna jiitalu la de ndax jamono ji wa rajulun yajri wara almaal wal maalu taarikuhu wa rajulun yaxaafu ala risq wallahu raasiqun wa rajulun yabni alxusul wal xabru maskanuhu moom day dawul de ngir alal nee na ndax alal amul njëriñ ndax ki taxawaloon bis bi nee na ki taxawaloon bis bi daan ko dundal li mu jiitaloon bëggoon nit ñi jëriñu rek bëggoon ku yor mbuusum ndox wala kilo suukar wala kilo café wala kilo cere bu bis bi ñëwee nga def ko ci ngir mu mën laa jëriñ bu ëllëgee ndax luqmatun tasuddu batna jaa'iin afdalu min binaayi alfi masjidi benn tibb boo yëkkati leel ko gémmiñal aji xiif moo ëpp doole moo gën a màgg ca yàlla junniy juma yoo tabax ngir ñu cay jaamu yàlla benn nitu yàlla dolli ci ne moo gën goreel ay jaam moo gën aj ak umra kon bis bii képp ku ci def sa alal képp koo xam ne def nga ci sa alal yàlla nga ko defal te weeru koor mooy weer woo xam ne dañ cee war di njëkkantu ci lu baax ndax alquran ci la wàcc shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinaati min alhuda walfurqaani faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu woyof nee na woyof dafa am solo ci nit daa am solo ci nit wàcc sa bopp dafa am solo daa am solo man tawaadaha lillahi rafa'ahu llah ku wàcc sa bopp ngir yàlla moo lay yëkkatil boppam Serigne Moustapha nee na yow Cheikh Moustapha al Karim tànkam yi yow sa tànk yi noonu la ko sa baay bu baax ba Alaaji Baara daan defee daan fi fekk waajuram wa ba nekkatu fi mu fay fekk jaamam ba rakkam ja soxna Baali kon sëñ Moustapha jërëjëf nee na bis bii nag ci la alquran wàcc moo tax yàlla jagleel ko xeetu Seydina Muhammad nee na xeetu Seydina Muhammad ñoom la yàlla jagleel alquran moo tax mu nekk xayrul kutub mooy gën ci téere yi jagleel leen weeru koor nee na jagleel leen weeru koor moo tax muy gën ji weer jagleel leen laylatul qadr moo tax muy gën gi guddi moo tax yonent bi dellu wax ne man xaama laylatal qadri imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi dellu wax ni man saama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi bee dani ku woor weeru koor rafetal ko sellal ko weeru koor nag du caagini bàyyi lekk ak bàyyi naan da ngaa war a nekk koo xam ne sa bët bii li la ci yàlla digal wax la ni la
وقل المؤمنين يقضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ci weeru koor la gën a valable mooy di xool loo war a xool weeru koor tij sa lammin waxulu linnaasi xusnan ci weeru koor lañ ko gën a bëggee di wax lu baax jëm ci nit ñi weeru koor ci lañ gën a bëggee man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut weeru koor ci lañ bëggee boo mënta jàng alquran wala nga def zikr wala nga jàng xasida yi wala nga julli ci yonent bi liñ la digal mooy noppil kon weer wi du weeru bàyyi lekk bàyyi naan waaye weer la woo xam ne lépp luñ la aaye ci weer wi la gën a aaye ji la gën a tare kon Cheikh Abdou Lahad ñoo ngi lay sant di la gërëm nee na yow mbokk nga waaye mbokk mu baax nga nag li yàlla digle ci sàmm mbokk tax mu wax ni wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arhama man yàlla mi leen sakk bind leen maa ngi leen di digal ngeen ragal ma bu ngeen ma ragalee ba noppi ngeen ragal mbokk gi ma doxal seen diggante bu ëllëgee danaa leen ko laaj nan ngeen ko sàmmee yow Cheikh Abdou Lahad waxtu wala sa boroom laajee gannaaw bi fi sa waajur jógee ñam bàyyi woon naka nga sàmme woon relation bi ak mbokk gi ak aqi dëkkandoo yi doo sëgg mukk Cheikh Abdou Lahad nee na bari nañu fi ñëw sa jëmm ju tedd ji rekk leen fi indi génération bii kenn xamu ci soxna May ñi ëpp ci ñoom xamuñu soxna May ñi ëpp ci ñoom xamuñu soxna Bali waaye jikko ju rafet innamal umamul axlaaqu ma baxiya fa in humu zahabat axlaaquhumu zahabuhu jikko yu rafet moo tax yàlla wàcc ñu ci àdduna waxtu wuñ ko bàyyee doxalatuñ ko sàmmatuñ ko defatuñ fi dara te yonent bi bi ko yàlla di tagg wa innaka la ala xuliqin azimin la ko taggee yow nag Cheikh Abdou Lahad yaatu nga tabe nga ci sa daraja sa xol sell na yéene nga ñëpp jàmm doo ruube mukk doo jëw mukk doo dugul sol yoon nekkul jàpp nga sa njàmbur te foofu la jamono ji toll ndax sa maam Serigne Touba waxoon na ci axiru zaman haza zamanu zamatu sukut wa luzumu lil buyut jamono ji jamonoy noppi la maye patti bi ak toog sa kër te yow Cheikh Abdou Lahad loolu yëpp yaa ngi ci kon ñun di say xarit sa mag ji Serigne Modou Bara Serigne Moustapha mu Cheikh Mamadou Lamine Bara sa baax sa yar sa fonk ko moo tax mu ñëw sunu kilifa gii Serigne Mame Thierno Niang looloo ko fi indi Serigne Modou mi looloo ko fi indi sa rakk jële Serigne Mame Cheikh AIS looloo ko fi indi sa mbokk yi toog ñoom sëñ Jili Bofti ak sëñ Fallou Lo Saaba ak mbokk yëpp ak sa mbaax moo leen fi indi kon yow sa mbir ak ñun namm ca yabu ca kuñ ca ba max ñu jël loolu de doy na laa ilaaha illallah kon bis bi yàlla nañ ci yàlla defal xéewal ju bari ndax man axya laylatul xadri bisalaati wa zikri wa xiraatul qur'an imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi nee na guddi gi
guddi la goo xam guddi la goo xam ne sëriñ bi yàlla da koo jagleel alquran moo tax mu wax ni malakanil qur'ana tamlikan yadum yàlla moom loo alquran moom gu sax dakk sax googu nag nee na sax googu nag ba yawmal xiyaam alquran googu ci weer wii lañ ko wàcce ci bis bii lañ ko wàcce mooy bis bu gën ci bis yi guddeem di guddi gën ci guddi yi kon fa tabarakallahu bu mbokk yëpp dajee ñëw di ko ànd ak yow Cheikh Abdou Lahad di ko dundal dañ ciy sant yàlla bu baax di ñaan nag yàlla bàyyi fële fi yàlla sàmm la yàlla taxawu la yàlla aar la yàlla defal la jàmm bàyyi la ak sa jigéen ju baax ji soxna Assu yàlla bàyyi leen fi ba li ngeen yéene liggéeyal seen maam seen waajur wa yàlla mottali ko ñoo ngi sant mbokk yëpp di gërëm taalibe yi di leen sant ndax taalibe yi lii rek la